defar fa ay góor ba duy leen leeru yàlla bu wér góor gi yabal beey borom kéemaan yi xam na xafu am loo xam ne lu mat da leeral la ndax am na yoo xam ne soo ko tegee bët mën na laa jaaxal lool. ndax doomu aadama léeg-léeg sunu borom dana ko defal lenn ci liñ tuddee xarqu aada. xarqu aada dafay jaaxal nit, dafa nekk loo xam ne lu yéem doomu aadama lay doon, waaye xarqu aada te mooy xotti ay baax, maanaam li baaxoon li nga xam ne nii la baaxoon a mel ñu xottil la ko, maanaam nga bëtt ko, wala xarqu alxaanun namusi tabi'i yi, wala li nga xamee ne noonu la suñu borom bi defee temps comme temps nga xam ne dafa baaxoo tàmbali di dox ci ay heure, suñu borom defal la ci biir xarqu aada yooyu. borom xam-xam ulama yi dañ ko séddale ay xaaj yu bari. yàlla dana ko defal nit koo xam ne jullit la te set pas-pas, maanaam jullit boo xam ne bii dafa am pas-pas, moom xam ne aqida borom aqida saxiixa bu wér, ba noppi nekk nit koo xam ne dafay al imtisaalu bil awamir, nekk tënku ci mbiri suñu borom yi. su boobaa suñu borom dina am lu mu ko defal ci jullit. bu fekkee ab yonent tamit sunu borom dana am lu mu ko defal loo xam daf ko koy jox pour nit ñi nga xam ne ñoom la jamonoon teet mu defal ko mu xotti baax. loola dafa am nuñ ko tuddee, loola lañ tuddee mu'jiza. bu dee ci yonent mu'jiza la tuddee, muy loo xam ne dafa ñi nga xam ne ñoom la jamonoon teet ñu sàkk ko ci moom. bu fekkee ne it ku mel ni waaju baax joo xam ne ak njaaxle dikkal na ko, sunu borom dina ko wallu si léeg-léeg ci kaw lu mel ni loolu. borom xam-xam ñu ngi ko tuddee aw na. muy ñeent yoo xam ne borom xam-xam yi wax nañ ko. ta soo xoolee ci alquranul karim da nga ciy fekk lu mel ne soo xoolee suratul xamar muy iqtarabati saa'atu wanshaqa alqamar. soo xoolee di nga gis ne wanshaqa alqamar jooju yonent bi moo ko defoon, te jamono bi mu koy def nit ñi toog dañ ko laaj ne ko su fekkee ab yonent nga defal xaral luñu weer wii. kon nit ña sàkku nañ ko, te baaxawutoon ñuy ñaan gu mel noonu, waaye yàlla fekk si ko ci saa si daan ne ko yëkkatil sa loxo junju jëm ci weer wi. mu junju jëm ci, sunu borom daal di def beneen li ñu tuddee xarqu naamus at-tabi'i yi. loolu daal di fet, mel ni loxo bi dafa tege ci digg weer wi, ñëpp daal di koy gis mu fet. kooka kattan gi ko sunu borom def ak baatin boobu xarx la ci naamus tabi'i yi. sunu borom defal ko ñi toog di xool mu nekk mu'jiza. bokk na ci mu'jizam alquranul karim muy baati arab yi mu daan wax, te ñam fekk namp ci ñoom arab lañ doon wax, waaye léegi bu baati arab yooyu mooy alquran yi ba fi ne ci ñoom. soo demul ci borom xam-xam mu jàngal la ci xam-xam boobu doo mën a dégg alquran. dañuy jàng naxwu, arud, bayaan, mantiq, moom lañ sukkandiko ba mën a dégg alquran ak hadis. kon nga gis ne loolu mooy mu'jiza mi gën a yéeme, waxuma la nag yi muy wax ci biir. beneen dajales mooy diggante Moussa ak Xadir, gis nañ ko ci, waaye bi gën a doy waar mooy yamb suñu borom defal na ko ci rab yi la bokk. te ci xeeti wax yi la, loolu ilham la ko suñu borom defal nit ki. gis nañ ko it ci diggante yeneen barab, lu mel ni sayyidatuna Maryama doon yonent, waaye suñu borom defal na ko yu mel noonu. daan gis recevoir ay ñam yoo xam ne ci noor nga xam ne baaxowu ñoo gis xaal wala yeneen ñu di ko indil, te booba doon yonent, du nabiyul mursal. kon dafa séddali ko ñeent. bu dee nabiyul mursal li wàcc ci moom loolu lañ tuddee mu'jiza. bu fekkee nag ku mel ni tey lii nga xam ne moom ngeen di gis ci image bi nii, muy mbokk yi nga xam ne yàlla dafa dogal ay taalibe lan, ay jullit lan, di ay taalibe yoo xam ne yàlla daf leen terale lii, daf leen ko defal. loola karama la, ndax loola waliyu la ko sunu borom defal, ci lay loolu lay feeñal ci ay loxoom. parce que kii nga xam ne mooy seen seexul murabbi di Seex Abdul Xafoor Mbacke ibnu Maam Mor Jaara Mbacke,
nga xam ne Cheikh Mamadou Basir bi muy gane jamono boobu sëñ Tuubaa ngi fi ci jamono sëriñ bi way juróom indi ko fa ca moom ba mu ko gisee rek la waxoon ci moom ne Abdou dama ko rus ndax sunu borom da ko rus. sëñ Abdou Khafour bi mu ñëwee ba dal fii moo gis sama baay mu ne nañ ma ko jox maam mooma dañ ne ko kii di neexut a joxe ndax sama jarbaat la waaye yërmande moo tax ma téye ko ndax am ndeyam dundul baayam dundul mu ne ko nag loolu moo tax ma bëgg a jot ci moom. doon tere it nag yaayam taxaw ci naaj bi ne ko bul taxawteeg moom ciw naaj bi mu demee jox ko Cheikh Mamadou Basir mu teel ko tërbiye ci ñaar fukki at avant ñaar fukki atam ak juróom benn juróom-ñaar juróom-ñett ci la ko sëñ Basir ber. yabal moom mi ngeen di wax moo andi ci moom taxat bu ma jébbuli ci sëñ bi. mu ne ndongo li la ma la doon wax ba tey nan ko def yabal nan andi jaamu yàlla mais yab ma ne ko man de man na maa takk ko waaye mun maa takk der man naay dama ko ñëw rek la ma la waxoon ah bu ma amee andi waaye mënu maa takk der moom piéti yabal ne mu ne ma yabal ma ne ko Mbàkke mu ne ma yabal nan ànd ñetti fan bu na àndee ñetti fan ci gisulu ci sa bopp loo xay gisuloo ko woon nga wàcc ma ca xay mutuma lépp sëriñ nga seet beneen sëriñ jébbuli déglu li ma leen di wax bu baax nga seet beneen sëriñ jébbuli ci nee ma ne dën tuuti nee na ma ne man waaye sëñ bi danaa am ñetti fan ba xam lu lan lay def ci man ba mu ne da nga boo gisul ci sa bopp loo gisul woon nga bàyyi ma ci wut benn sëriñ ba xam lu may gis ci sama bopp nee na ma daal di ne ko danaa fi am ñetti fan nee na ma daal di fanaan nee na boobu añ nañu ba noppi julli tasbaar nee na ma fanaan ba bët set mu woo ma ñëw mu jox ma gànnaay ne ma demal gori xeer nee ma dem ci àll bi gor say wu mag ne yenu andi ne bi ma andee say wi nee na sëpp ko nee bi ma ko sëppee nee mu ñëw xool say wi ne waaw góor lii di say bi de xet yi de baax na nee loolu la ca daal di rek. mu doon jaamukatu bi yàlla mu teel a mokkal alxuraan bari am xam-xam mën a jaamu sunu borom fonk sunna Muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku nag ki nga xam ne dafa def al imtisaalu bil awamir ba noppi nag nekk koo xam ne dafay jëfandikoo li yàlla digaloon roy mag ñu baax ñooñu ni yonent bi roye woon maam Ibrahima roy yonent yee ca des Sëriñ Tuubaa royoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yàlla defal ko feeñal ci moom lu bari ci njabootam it mboolem daraja yoo xam ne yàlla defaloon na ko Sëriñ Tuubaa dana di feeñ loolu day dëggal Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom mooy seen waarit seen mawrit mooy Sëriñ Tuubaa. biir sama baay moom ak sëñ Abdou Khafour moom daanaka rek moom sëñ bi moom dafa mel ne sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra noonu la meloon. léegi nag lii taalibe yi di def taalibe bu dikkee aju ci sëriñ bi sëriñ Abdou Khafour di leen tërbiya boo xam ne loolu sëriñ bi wax naan yaqudu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada mooy ñëw mbawoor mu jaayante ak moom nangoo bàyyi lépp ñëw fekk si ko mu teg ko ci yoon woo xam ne ci la jaar ba àgg ci cadre bii mooy wax sëriñ bi ne ko man de ndax su ma jébbaloo ci yow da nga dox sama digganteeg sawara mu ne ko soo ma toppee de xam naa ne fii ak da nga dem ba ci kanam di nga gis ci sa bopp loo xam ne ak soppiku la loo xam ne gisoo ko ci woon. li tax ma bëgg nga jox ma ko dama cee bëgg bu ñetti at ma yor ko ñetti at yi danaa ci def ci moom loo xam ne ndeyam mënu ko cee def baayam mënu ko cee def. nee na daal na ma Pape Satala gi dem jàngo nee ma daal Pape Satala gi dem jàngo nee dem tëdd di noppalu ba añ bi ñëw. da añ bi ñëwee keroog ci bis bi rek nee laax bi kenn rëccu ko mu tàng jër nee na ba ma tibbee ñaari tibb def saa gi mi nee na mu mel dañ ma ne Pape ndam li këppoo nee ma daal ne cas na la daal koy këppoo laax baag lépp nekk ci sama yaram nee ma Pape ndam la dóor ci sama bopp mu xar ñaari gaal nee ma Pape benn xaritu di ko dóor ci sama bopp di ko dóor ci sama bopp ba giif nee na ma daal toog waaw nee na noonu laa tàmbalee. mu topp sëñ Abdou Khafour ba yàlla atte mi dem ñetti at ñeenti at ci la tàmbuli su laalee aw sawara du ko yëg mu dem ba xam ne gis na ne moom bu njëkk sawar da ko daan lakk mais léegi du lakkatu ko nga xam ne fu ko neexee jël loxoom te buy xal def yu bari te loolu lu leer nañ ñu ne lii man teg naa ci sama bët yàlla nag lim ko defal mooy ku juddu ci géñoom moom far sawar du ko lakk moo tax ñii ngeen gis nii ci njabootam lañ doon na ñoom ñoo liggéeyaloon Cheikh Abdou Khafour waaye ñoom ñi ngi topp Cheikh Moustapha Imam sëñ bi ñetti at yooyu itam li mu ko wax nag moom gis na ko ndax ñetti at yooyu bi nga xamee ne dem na ko moom waa jamagee dañoo demoon ba yàgg ñu def liiraan moom xam ne ñu toog ba yàgg ñu ne ñun daal sunu rakk ji sëñ Abdou Khafour lañ ne moom la tudd sëñ boobu ñu yebal foofu dafa bëgg a nangu sunu rakk ji yow sëñ moom ma daan wax ko sama maam
ne ko su fekkee ne da nga koo mën a yor wala mënoo ko yor léegi xam nga nan la na ñëw ñibbisi sama maam ma daan ne man de joxe naa ko ba noppi te ki ma ko jox doy na ma ñu daal di àndandoo ñoom ñëpp waaja ma ñëw ne dañu koy jël si sama baay taxaw ñoom ñëpp ñu toog sëñ bi ne ko yow li ma wane woon ak yoon ak li ma bëggoon ak yow tey ji laay won tey waa jama ñi li ma diggee woon ak yéen ñoom ñëpp ñu toog mu ne taalal baraada bi taalal cin li nga ñëw ñu taal cin li ba mu bax mu ne jàpp leen cin li ngeen sotti ko ci kawam ñu sotti cin li ci kawam ni muy baxe sottiwaat cin li ci kawam sottiwaat baraada bi nga xam ne mi ngi doon bax muy baraaday weñ yi yu mag yi muy satala weñ yi mu jël ko jàpp ci ba set mu ne ko ah jaw mu ne am ne ko rel satala gi ne ko yow sowe nga sëñ bi yëkkati satala gi dóor ko ci bopp ne ko yow sowe nga ne ko xoolal fii mu xool mu ne ko xoolal ci kaw li nga séen fii mu lan la sama bàyyi nañ man day li ma séen mooy asamaan soo xam ne si mi ngi weex tàll ak jigéen ñu weex tàll muuru mu ne ko sa kër ca àjjana jëm mooy kër gu mujj ga ay laay di laa yàlla rek kay buur jërëjëf si nekk borom borom caari jërëjëf ah Cheikh Abdoul Khafour moomu ñu leen di wax nekk na ko xam ne ku am kiimaan la ndax kiimaan googu sax gis nañ ko ci ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Bey ñu ko daan wax yabal Bey gis nañ ci kiimaan yi mu doon def te kiimaan yu yëpp mi ngi jële woon ci Cheikh Abdoul Khafour. kon daal nekk na sëriñ boo xam ne bu ñu war a roy la njabootam itam ñu ngi fi te la nekkan ci moom ba tey njabootam ñu ngi koy doxal ci wàllu diineeg bëgg alquran gis nañ sëñ Moustapha jéego yi nga xam ne mu ngi koy dox ci wàllu l'islam. sëñ Moustapha Mbacke imam moom lañ topp waaye maakaan law mu xayr ni ma anama ala xawmin hatta yu xayru ma bi anfusihim la yàlla du nangu lu mayoon ay nit te fekk changé wuñ. doon lekkam mooy naan ndox mi su raxasi bi sëñ moom la daan dundee ba fi sëñ bi jóge bu sëñ bi dee dem ma xam ne ñu ngi ne tey de sëñ bi day gont wala day xëy mu tëdd ñu defee ne lu ne lay def mu ne ah sëñ bi bu dee saret ngay dugg wala sa oto bii sa gannaaw gii sa tànk bi na ci mucc ci kawam la daan yéeg di jàll loolu yëpp mu daan ko dund ak moom ak bu ñu toogee ba yàgg sëñ bi di wax mu ne ñëpp kenn wax dara sëñ bi rek man laa xam keroog ba mu joxe alaaj bi mii ak maam góor mi ak baylaat sama mag ji nga gis moom la jox moom la ñu bay gerte ba gerte yi bari mu daal di ñëw léegi keroog bi nga xamee ne jënd na ci fas ak saret mu dikk ne ah man de fas wi saret moom laa ci jënd ba siru mi daal di koy war dem ba ngumba dikk dóor ko xam naa daf ko dóor mu lamb yar bi ma lambee yaram bi ba mu yàgg mu ne man te lu ma ëllëg fa ma sëñ bi bëgg a jëme fi ñu digee mu bëgg ma faa yóbbu ñu di ma dóori yar duma ko def te fas yi man niñ ko bëgg a def di ko dóor duma ko nangu daal di koy war bi mu waree ñu defee ne lay def mu ne man lu ma am sëñ bi ko am daal di ci yeb ñoom ñett ñëpp di ko yóbbu di dawal ba nga xam ne am na fi ñetti fan ci yoon yu daal dem Touba dem jox ko sëñ bi jox ko gone yi muy gone yi tey ñëw tey muy alaaj bi ak ñoom ñi sama baay ndax moom daa jël lépp doomam yëpp jox ko sëñ bi desewut dara yàlla rek la desel ak moom. sama baay moom bi mu daataan génn àdduna moom li ko sëñ bi waxoon ne ko danaa la yàqal sang ndaw waaye man ci sama bopp danaa la defaral sang mag gi mu ko defaral itam mooy moom toog na ba nga xam ne feebaram bisu àjjuma la feebar àjjuma ji del siwaat mu nelaw yóbbu nañ ko ba ci guddi gi ba mu dem guddi samedi ñu yóbbu ko ba pare muy guddi gi àjjuma ñu yóbbu ko ba seddi samedi ñu jox ko sëñ bi ñu yeggee keroog sëñ bi dafa woon ne ah waa kër gi ne yéen de yéen a ngi door a wàcc ak moom yéen waa ci ay waaye jëmm ji xamu leen woon lu mu doon xamu leen tam lu nekkoon ci moom tey nag ngeen di xam bu jógee caari ngeen xam kii kan la li ma la yëgal nag mooy ñaar danaa ko booleeg moom Cheikh Ibra Fall danaa ko booleeg Mame Mor Diarra mi ma jur sëñ Touba ci boppam du fa bari du fa am ñoo nga xam ne ni moom ci boppam du fa wédde danaa ko booleeg ñu ko gàttan loolu la daal di wax ne nag jëmm ji nga gis nag directement àjjana la jëm. waaye bis ba mu wàccee bu liggéey day sëñ bi ñun boobu yëguñu ci dara moom daa xëy ne bale leel kër gi te yokk añ bi ñun sax xam nga donge yi ñëpp bokkuñu yem ku ne naan sëñ bi day bëgg a am gan sëñ bi day bëgg a am neer tuuti ñu ñëw
ne ko sëñ Yabal bee wàcc na ab liggéey. suba teel la sëñ bi yeewu ne soxna wa mu ne am na ngeen yokk dépasse bi ñu nekk di jaabante di dem ak ñëw ba yàgg soxna wa ne xam naa gan lii ba sis la am wala gan yu ma am ndeke diggante bi ba yàgg mu daal di toog ba yàgg ñu ne soxna wa day gan ñi sëñ bi doon wax de bi nga xam ne waa caari ñi indi nañ ko ba ci buntu kër bi nag ñu dikk daam paal ñoom ak ñoom dikk daal di ko dikk ak bas mi ñu dikk ne ko sëñ Yabal da lañ indi woon mu ne roogi ba mu fi jaaree ba mu daataan dem ca guddi la ma tàggu si woon ne maa ngi dem mooy lel naxam sëñ Yabal day róom gi amaam ñu koy jël tàggu nañ ma jëkk dooru koo jël man de loolu moom bis boobu ca kër ga la moo fekk xam naa ne moom ku jaral roy la man xawma ci moom lenn loolu lu baax rek daa xam ci bàyyi